jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Mondial Buzz TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek lu niru waxtaan moo nar a dox nag ci diggante nag taxawu Sénégal ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci nguur gi te njiit la nag di Khalifa Ababacar Sall mi nga xamante ne rek jamono ji mel na ni daal dafa daal di soppeekuwaat judduwaat ngir jege nag nguur gi bu ñu sukkandikoo rek ci le quotidien mi joxe boobu lee xibaar nag moom ancien maire bu Dakar nag mel na ni daal ma ngay waaj a ruumandaat waxtaan ci digganteem ak président de la république di Bassirou Diomaye Faye yëf yi nag mi ngi daal di door ginnaaw ñaar fukki fan ci weeru juillet bi ñu nekk nag ci réunion bi nga xamante ne rek taxawu doon na ko amal di ci wane nag li nga xamante ne rek moom mooy tendance ci opposition bi ci mbir mu nu mel nag li ñeel kii di Barthélémy Dias mel na ni rek bokkul ca waxtaan ba benn yoon dafa mel ni rek dañu ko daal di sacrifier ndax jamono ji nag Khalifa Ababacar Sall la muy ruumandaat du lenn rek lu dul toogal nag kii di président de la république di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mbir mu nu mel nag mu mel ni ab jagaloo moo fas yéene dox ci diggante Khalifa ak régime Diomaye mu mel ni rek kii di Abdoulaye Bathily jot na ci joué nag ab rôle boo xamante ni rek rôle bu am solo la bu ñu sukkandikoo ci source bi joxe boobu lee xibaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar